أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحقبة للمتقين ثم صلاة على النبي المصطفى الكريم bu ko defee mbokk yi ñëwaat suñuy waxtaanu koor ni ñu ko baaxoo di def ci waxtu bi ci bis mu nekk incha allah ci koor gi ñu ngi ndokkale ñëpp ci koor gi di ñaan yàlla dafa ñu tawfiix dafa ñu najaax yàlla nanguñu suñu koor nanguñu suñu jaamu yàlla bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey nag lu ñuy waxtaane mooy xukmul musaafir fi shahru ramadan al mubarak maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci weeru koor war a dem voyage yi lan mooy atteem waaw ki nga xam ne dafa ci weeru koor mu war a tukki ndax dafa war a woor buy tukki wala bu ko neexee dagg ci loolu mooy nekk thème bi tey mbokk yi xam nga ne lislaam jëfelul dara te diine lislaam lu ñu war a jàng la xam ko lislaam jëfelul dara gis nga su fekkee da ngay tukki fi nga jëm ak fi nga jógee ko ak fi ngay dem su matee 48 kilomètres wala 70 kilomètres julli ñeenti yëpp lislaam may na la nga def ko par ñaar tusubaar may na la nga def ko ñaar tàkkusaan may ne la nga def ko ñaar gaye may ne la nga def ko ñaar ndax xam nga ne tukki dafa métti rawatina nga dem tukki nag tabaarakallaa jeexal paas nga bëgg ndox doo am ndox moo naan nga bëgg a sangu doo mën a sangu nga bëgg a lekk doo mën a lekk fi nga war a tëdd fi nga jógee ko sa tëdduwaay dàq fi tëdduwaay bi nga jëm coono yooyu yëpp moo tax lislaam ne ci fekkee da ngay tukki bu matee 48 kilomètres julli ñeenti yëpp may ni la nga def ko ñaar julli ñeenti yëpp may ni la nga def ko ñaar wallaay ndeysaan waaye di nga itam ki nga xam ne dafay tukki ci weeru koor su matee distance bu tollu noonu may neen ko mu ñàkk woor may neen ko mu ñàkk woor waaye du tey ne bu wooree itam baax na bu wooree baax na loolu alquran wax faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar képp koo xam ne da ngaa feebar ci weeru koor ba boo wooree mën ngaa loru lislaam may na la nga ñàkk a woor bu weeru koor jeexee nga seet fan yi nga feebaroon nga fay ko ki nga xam ne itam dafa tukki te fi mu jógee ko ak fi muy jëm mat na 48 kilomètres wala ëpp na 48 kilomètres te benn dem bi rek amul dem Mbuur escale dem Sandiara escale déedéet tout droit ngay def ci fekkee tabaaraka la mën na 48 kilomètres mbaalu ko ëpp lislaam ne kon bu la neexee wooral bu la neexee mën ngaa dagg waaye alquran nee na nag fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu ayaamin uxar waaye nag wa in tasuumu xayrun boo wooree nag moo gën parce que boo wooree moo gën da nga am yoolu kuy tukki waaye am yoolu itam ko woor ndax soo demee da nga noppal ñi ngay fekki ndax su fekkee nag wooruloo dem kër gi nga jëm nga yegg na wooru ma ñu lay bëgg a toogal añ wala ñu lay wërali añ da nga leen di ay coono kon fa in tasuumu xayran alquran boo wooree moo gën kon gis nga koor su tombé nga nekk di voyageur wala nga nekk baana yooyu nga xam ne da ngay tukki dem si luuma yi du tee da ngay war a woor soo wóoru itam fan yi nga ñàkk a woor da nga koy fay kon loolu gën a bàyyi xel la moo tax ma ne isaa safaral muslim musaafatal xasra wa hiya samaniyatun wa arbauna milan li qawli taala fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar waaw bu ko defee nag tabaarakallaahu ci fekkee nag kon da ngay tukki loolu lislaam may na la nga wàññi julli ñaari ñeenti nga def ko par ñaar may ne la bu tombee koor itam tabaarakallaahu nga ñàkk woor waaye su fekkee julli la nag may ne la nga wàññi ko waaye nag day fekk fi nga jëm amoo fa soxna fekk na am nga fa soxna moo ba yegge doo sañ a wàññi julli yi ndax loo sonn nag soo demee soxna si toppatoo la tabaarak ba coono bi jeex waaye su fekkee da ngay tukki foo xam ne xëy na gan nga fay nekk mën nga fa tumuraanke te coono mën na laa dab lislaam na kon nag julli ñeent yëpp def ko par ñaar
suy tombee koor bu la neexee bul woor te doom benn bakkaar ndax soo wooree dem fekk ñam lu ñuy lekk mën loo ko lekk boole ko koor gi day métti waaw yow yaa ngi tàmm tabaarakallaahu bu koor jotee nga dogee kafe ak mburu ak yu ca aju nga dem ci dëkk boo xam ne tabaarakallaahu buñ dogee mbaxal lañu dogee foo jëm boobaa yow bu tabaarakallaahu sa koor gi du neex waaw koor gi neex kon fan yi nga tukki bu la neexee woor wala bu la neexee mën nga bañ a woor doo si am benn bàkkaar parce que loolu dafa bañ lislaam dafa bañ teg nit ki coono boo xam ne àttanu ko wala mu jëlee si feebar ndax tukki dafa métti ndax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam waxoon na tukki dokeet la ci mbugal yenn saa nga tukki sonn ba jéggi dayoo ndax oto bi nga dugg mën naa paan mën nga crever lu nekk mën na la gàllankoor ci yoon mi su fekkee da ngaa woor nag su fekkee tàmmoo woor wala sa kàttan mënu ko mën nga see jëlee ak feebar moo tax lislaam du boox nit ki mukk mu jaay bakkanam ngir dara waaw fa tabaarakallaahu kon bu ko defee loolu itam lu jar a bàyyi xelam léegi nag ci wàllu feebar gi am na nag atte sew bu ci nekk ci wàllu fiq ki nga xam ne dafa feebar itam may neen ko mu ñàkk a woor waaye bu weeru kooru jeexee day fay léegi nag kon mu ne almaridu xukkumul marid lan mooy àttee ko feebar am na feebar boo xam ne bu la dalee da ngay dagg bañ a woor waaye am na feebar boo xam ne bu la dalee moom weeru koor yëpp doo ko woor daa am looy joxe moo tax almaridu xukmuhu ida marada almuslim fi ramadan nazara fa in kaana yuqdiru ala sawmi bila masaqatin shadida saamuhu wa in lam yaqdir aftar waaw wa in kaana laa yarja an aftar wa sadaqata an kulli yawmin yuftaruhu bi muddi min altaami wa ala allazina yutiquunahu fidyatu taamul masakin loolu alquran wax waaw maanaam fa in kaana yuqdiru ala sawmi su fekkee ma attan na woor aji feebar ji mën naa woor kon nañ ko bàyyi mu woor su fekkee dafa feebar waaye mën na woor nañ ko bàyyi mu woor te bu wooree du ko indil bi laa masaqati du am benn coono boo xam ne bu tar la boobaa nañ ko bàyyi mu woor waaye wa ilam yaqdir aftar su fekkee attanu koor gi nag lislaam may na ko mu dagg su fekkee feebar la boo xam ne yaakaarut ak wér wa in kaana laa yarji an aftar yaakaarut ak wér ci feebar bi kon aftar wa tasaddaqa an kulli yawmin yuftiruhu maanaam ki nga xam ne dafa feebar bi moom xam na du wér ci feebar bi ndax day def traitement à vie l'islam nag kon nag yow doo woor léegi nan ngay def nag bis bu nekk da ngay joxe mudd 2 kilos ci ceeb wala ci xaalis wala ci nangam bis bu ne da ngay joxe mudd ki nga xam ne wóor na ko moom dafa feebar te feebar bi dafay def traitement à vie boobaa tabaaraka loolu ko l'islam sant waaw boobaa dafay joxe mudd bis bu nekk day joxe mudd ndax alquran moo ko wax wa ala allazina yutiquunahu fidyatun taamul masakin waaw ki nga xam ne tabaarakallaahu amul kàttan pour woor day def li ñuy wax tuddee fidya te mooy jox miskin bis bu nekk mu joxe miskin ñaari mudd kon mbokk yi ñaari masala yaa ngi noonu ki nga xam ne dafay tukki mën na bañ a woor su fekkee fi mu jógee ko ak fi muy jëm mën na 48 kilomètres nii na 70 kilomètres boobaa julli ñeenti yëpp da koy def par ñaar bu tombee koor mën na bañ a woor bu ko neexee waaye nag bu wooree moo gën ki nga xam ne dafa feebar mën naa bañ a woor bu wéree mu daal di fay ku fan yi nga xam ne ñàkkoon na ko woor su fekkee feebar la boo xam ne dafa feebar bu lu wér la day def traitement à vie l'islam nag kon nag yow doo woor waaye bis bu nekk da ngay joxe mudd mooy da ngay joxe 2 kilos ci ceeb wala ci dugub wala nga xayma ko ci xaalis joxe ko bu ko defee noonu lay def incha allah loolu boo ko defee itam du tee dañ la fay yool bu mag ndax bi nga mënee daan ko def bi nga ñàkk a man mënoo ko waaye am na loo joxe bu ko defee joxe googu nag yàlla dala ci fay tiyaabu ju rëy kon mbokk yi yow mi mën a wooral
ki mënta woor te feebar tax mënta woor fexeel li ko lislaam sant te muy joxe mudd mu def ko ndax loolu tiyaaba ju rëy rëy ndax nit ki woor nga dogal ko jox ko benn tàndarma wala nga jox ko benn mbuus suukar lu ci nekk ci yiw kenn xamul nu mu toll kon lislaam ndeysaan diina la joo xam ne diina ju bëri yërmande la diina joo xam ne diina joo pour rafetal la kon nag bu ko defee ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu naja wa ma tawfiq illa billah ali tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh